SMTV moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee mu nekk ay révélation yu doy waar yoo xam ne nag moo ngi am ba léegi di continuer di wéy enquête ba mu ngay wéy donte nag mandat de dépôt daat nay am waaye jëwriñ biñ dénk wàllum biir réewum muy général Tine xamle na nag si ñaari weer yi juillet ak août lu toll si fukk ak juróom benni doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci Sénégal xamle na tamit jël nañ bépp matuwaay ngir neenal pexe yi defkatu ñaawteef yi ministre bi xamle na tamit limu ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan bari na lool foo ko takk rek weesu na ko moom nag xamle na la tamit ne ñoo ngi ñaalu bu baax a baax jëf yu ni mel jëf yu ñaaw yi nga xam ne nag moo ngi am jamono bii si réewum Sénégal moom général Tine moo ngi koy ñaalu bu baax a baax ak lu man di xew moom nee nañ dinañ si jël ay matuwaay yoo xam ne dina mat sëkk incha allah moo ngi noonu.